بسم الله ينمرها بلا مناي ولم جيها بسم الله تعالبي تينك نملن اندي لون سالات بو خامني بو غاوا غاوا لا بو خامني دنج كوي ديف مون نغاكو بولي اك جين ولا ياب ولا ليب لو خام لو بغ ريك مون نغاكو ديف ولا nga lekke ko nonu crudité legui nak salade bi dafa xawa spécial touti parce que li ñi def moy toujours comme lima len waxon rek ci affaireu diet yi manam lo xamni daf ñuy amal ndjeriñ ci suñu wër gu yaram dañuy daldi jël par exemple chou pomme tay ji xam nga fan yi yep ki la jëlone chou fleur tay nak chou pomme la donc dañuy jël chou pomme bi daldi koy gis nga dama jël sama huile d'olive duma ko tangal parce que huile d'olive su tangé su sensé rek moy yak nga bienfait yi ci nekkone yep donc dama koy jël pour laxal juste sama chou pomme parce que chou pomme bu mauve bi ku am bu verte bi mën nga ko utiliser tamit donc limay def moy dama koy sauter parce que awma temps pour xaar diko laxal fi motax boko mariner won lu yagg ci suba ba ngone dina amone temps la donc dama koy jël rek da di koy commencer laxal fi rapidement jarul muy doré wala lenn damay jël rek da di jël sama soble ki xorom def ci touti xorom rek gis nga ay en poudre oignon en poudre touti luma fi amone rek lu dess ma dal di jël comme liñu wax rek laxal après day and ak vinaigrette li c'est juste pour nit ñi mën ko lek parce que sinon rek da fay deugar ba paré gis ngeen lu muy def plus muy gëna lax couleur bi di gëna vibrante aussi donc suñu paré sauté bi ni rek après dañuy dem nak commencer assembler salade bi comme ça ngeen am une idée ku nek rek nga xol ni ko sentiré nga assembler ko non voilà gis ngeen ko ni limay def moy damay râper sama ay radis donc su la nexé mën nga ko baña râper nga dal di koy def ay tranches bu la nexé mais tay dama bëgg changer tout type pour histoire de varier un peu est-ce que suma paré ni dal di ñew tamit jël sama carotte râper ko mom aussi donc ñu commencer assembler gis nga ma dal di jël sama concombre def ko c'est juste histoire de décorer rek damay dindi xox yi ñu jël tuuti sel def ci yëngal ñu tek à côté après ñeu commencer assembler nak gis ngeen legui nak assembler jotna donc dañuy ñëw rek commencer assembler inshallah ku nekk rek xolal li nga bëgg mbokk julit yi mbokk talibé gis ngeen lima len waxone sank muy salade royale bi nga xamné defar nañ ko bu gaawa gaaw nga xamné mën nga ko lek ni kessé wala nga bolé ko ak ay crudité wala lenen ki deugamane crudité ak ay jeun wala ginar wala yap wala même crevette donc mën nga ko bolé ak mom dal di koy lek di len jox dig dajé rek ba benen yon di len wax assalamu alaykum wa rahmatullah